kii moom mooy sama mère de sœur mu deux quoi. Ça va bien. Ça va bien. naka famille bi. alhamdulilah ne xëy moom xàmmee wu ma. mu ma fàtte man soxna Diagne moo doon yéen ak Maodo Fall. taw ma woon man dama taw. déedéet taw ma woon kay j'étais sage. taw ma woon. dama ma sàll. voilà. Mbaye sa doom ñoo bokk sa CP2 yi waaw. ana Mbaye mi ngi jàmm. dinaa fa jaar incha allah. c'est enseignant de ce mot-là. regarde lui. grand nga des. yaa ngi jàmm. yow xaaral ma fàtte. xamuma. ci bële ko réplique. non loolu kay boo ko defee damay dóor. xam nga léeg-léeg caaxaan ngay xam. ci bële ko réplique. c'est pas vrai. maa ngi rek. CM2 mon enseignant CM1. mais lui il a été grave lui il était terrible. Ami Fall xanaa léegi am na doom rek. là c'est bien d'accord. ah jardin lay jàngale. foofu am mi ngi di jardin. là kooku dafay wàññeeku jàpp léegi la. mooy lu am loo am loo bon. dëgg la. Inch'Allah. dëgg la. d'accord jërëjëf waay wax dëgg yàlla ñun moom yàlla may nañu quoi ndax lii ñu am nii ñun Sénégal dëkk na bëri dëkk yu bëri amuñu ko daal say dëkk boo xam ni kër gu la neex dugg fu la neex dem say enseignant loo yàgg say mag la ñu doon lépp lii Europe da ngay gis koo xam ne ni enseignant ba ko yor sax da koy romb dugg wala di ko saaga te ñun loolu vraiment yàlla may nañu daal loolu la te loolu da nga koo xam moom da ngay dem ba génn ba gis feneen ni ñuy doxalee doo ko gis daal loolu moom vraiment Linguère gi kër gu la neex dugg vraiment loolu la ñu yàlla may daal moo ëpp xaalis moo ëpp lépp ndax loo xam ne moom xéwal la daal dëgg la voilà wax dëgg yàlla moom sant rek la ñuy def daal dëgg la. ah c'était mon